salaamaaleykum Maimouna na nga def. maaleykum salaam Fatou Bintou. ça va. ça va bien. mën nga présenter wu pour nit ñi seetaan. voilà man Maimouna Sow laa tudd jeune agripreneuse maa ngi nekk ci région de Saint-Louis fii laay defee maraîchage. tey fan la nekk nii. voilà yaa ngi zone bu jub bi. xaaral ma wane fii tuuti. voilà léegi tey nag lan moo ñu indi fii pour nit ñi seetaan ñu mën a xam. voilà tey da ngeen ñëwoon pour ma visiter leen champ bi wax leen campagne bi début bi jusqu'à maintenant problème yi ma ci am ak nan laa def ba résoudre ko. donc dañuy commencer yow sa campagne bi fu mu toll nii campagne yu lan la ba pare. campagne soble la. ok yaa ngi ko commencé depuis ñaata temps léegi. maa ngi ko commencé depuis octobre. voilà. yow kañ nga commencé bay yàgg nga ci wala. voilà depuis l'année dernière laa ci dugg nag yàgguma ci tellement. d'accord donc bii mooy sa ñaareel campagne mën nañu wax. deuxième campagne waaw. ok léegi campagne bi nag bii rek boobu comment ça s'est passé. voilà ñaari campagne yi am na différence parce que première fois bi aw ma woon expérience et puis ki ma jëloon mu may liggéeyal aussi bon ni mu defee woon liggéey bi xawoon na wuute ak ni ma ko bëggee woon du coup amoon naa ay perte mais bii moom ak waa Mass Agri ñi may accompagner voilà am na changement bu mag parce que ça va campagne bi moom. ci loolu laa bëggoon ñëw sax accompagnement Mass Agri. naka la demee est-ce que ci lan lañ nga jàppale. waaw Mass Agri depuis le début ñu may accompagner par leur conseil indil nañ ma tamit benn sponsor bu ma accompagner mooy waa Astol jàppale nañ ma ci engrais yi ak ñeneen waa Agrofarm ñoom tamit indil nañ ma ay produits phyto voilà. produit phyto boo ko doon tekki pour suñu téléspectateurs yi. produit phyto yi mooy produit ñu utiliser pour traiter le sol genre nématicide yi insecticide voilà ak ci problème fongique yi maladie fongique mooy feebar yi mën a attaquer plante yi loolu mooy produit phyto yi. d'accord léegi xam naa problème yi ngay jànkonteel dinañ si ñëw beneen émission vidéo bi léegi mu jeex boo doon tàggu nit ñi seetaan loo leen di wax yan conseil. waa agriculture yomb na yombul mais conseil bi ma leen di jox mooy ñuy présente. voilà ñuy présente ci terrain bi. d'accord c'est important. am na solo. jaaraama Maimouna. jaaraama Fatou Bintou. sama maam li ma waxoon gis naa